dal leen ak jàmm Témoin Quotidien la ñuy tàmbalee taxañ yéeni kay xëydoo tey ak interdiction manifestation populaire bu waa Pastef naroon a amal gouverneur ba naka lànk na ba tëddi suuf ci jamono jojee Pastef moom nee nañu Ousmane Sonko la ñu dal dee tabb à huis clos lañ ko dal dee defee ndax jàpp leen 1600 délégués yu bokk ci 46 départements ak 8 circonscriptions yoo xamante ni si ñoo ngi si diaspora bi itam ñoom nee nañu Sonko mooy seenu candidat ci atum 2024 ci jamono jojee l'observateur di ko feelu nee na Sonko heure d'investiture maanaam naka tabatak boobu nag mun na indi ay jafe-jafe ndax gouverneur ba dal dina koy tere ndax jàpp na ne fi ñu toon yi waa Pastef seen déclaration mi def tax na bu mu tiitlu ba tax mu ne manifestation bi jarut ñu koy amal ndax su ko defee mun naa indi ay jéyee ci jamono jooje waa Pastef nee na amul kenn lañu wax nag koo xamante ni mun na tere bu ñu defal seen cérémonie d'investiture boobee nga xamante ni si dañ cee bëgg a tabu Ousmane Sonko ngir mu doon seen candidat mun a bokk ci élection présidentielle yu 2024 yéene kaay bi ne Sonko niki tey ci ngoon naka dina def ab déclaration boo xamante ni da koy addu jëmale naka ci askan wi ci jamono jooje keneen koo xamante ni si yëkkatiwaat na ab loxoom naka dal dee porter plainte moom Adji Sarr la Atepa la ko dal dee jëmale nag nee na Atepa boobee dafa am loo xamante ni si da ko sosal la muy sàkku ci Atepa mu dal di koy fay moo di 50 millions yor yéene kaay ne Ousmane Sonko nag daanaka gaaya moom la ñu plébiscité ndax moom la ñu gaay bëgg patriote yi nag nee nañu kenn ku dul Ousmane Sonko la ñuy fal waaye nag seenu candidature boobee nag mu ngi bëgg a xajam ndax seenu manifestation ba niki ayu bés bi ñu dal dee dégmal préfet dal dina koy tere Ousmane Sonko ci biir yéene kaay bi bés bi le jour nee na meeting bu Pastef tere nañ ko force de défense et de sécurité alerté nañu leen la rue investie maanaam bu mutu mbedd yi moom dina xajamaat yéene kaay bi ne gouverneur bi naka daal dinaa cokkaas kaaw boo xamante ni si boo mutu mun naa am gannaaw bu ñu teree nag Ousmane Sonko ne duñ def cérémonie d'investiture foofee ca Guédiawaye ay ëmat yu amoon join nag yéene kaay bi ne boo moytu ndax du am ndax boobule manifestation tere nañ ko ay indice ay mandarga yoo xamante ni si boo moytu nag mun na indi ay trouble Pastef nag ñoom maintenir nañu stade Amadou Barry ne seen ndaje moomee foofee lañ koy dal de defee li defu koy bu ñu koy wax libération yéene kaay moo ngi koy nettali nee na ñaari doomi aadama yoo xamante ni si repêché waat nañ leen foofee ca diwaanu Ndar gaal gi suuxoon nag moo ngi woy def ay jéye yeneen ñaar ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan gisaat nañ leen wuuteeg juróom-benn ñàkkoon seen bakkan lépp nag boo ko boolee juróom-ñett ñoo xamante ni si gis nañ ni ñàkk nañ seen bakkan am nañ ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi leen di seet gisuñu leen ci jamono jooju nag ministre Antoine Félix Diome nag mi namoon tànkam dem ca Saint-Louis la mu xamle rek moo di nag information yi nga xamante ni jotee nañ ko ci wàllum 300 migrants yi loolee nag amul Antoine Diome ne bëgg xibaar te warta tax nag ngay joxe xibaar boo xamante ni si wérul bépp xibaar bu ñuy joxe dañ ko war a saytu bu leeralaat ko ñu leeral leneen te moo di présidentielle yi ñu dal dee jëm ay homme d'affaires yoo xamante ni si ñoo nga ca mbir ma bi la yoon nag ki nga xamante ni si moo di Anta Babacar Ngom doomi Babacar Ngom boobee nekkoon ca Sidima moom nag moo fa gën ndëndëm takkee samp ndëndëm ne nag bëgg na jiite réew mi nekk candidat la ci élection présidentielle yi nga xamante ci la ñu jëm élection boobee nag nara gut a neex ndax laas yéene kaay ne gouverneur moom dal dinaa adopté gàtta contre Sonko manifestation bu ñu bëggoon a am ngir amal investiture Sonko nag loole nag yéene kaay bi ne na gouverneur nee na mënut a neex ndax njortees nañ ne bu ñu ko defee dina am ay jafe-jafe ay jalti loolee tax nag mu ne jël nañu dogal nag ngir tere boobu les manifestation l'info yéene kaay ne Amadou Ba kenn gisatu ko bureau yi nag vidd na retraite en poste maanaam poste ya gaay kenn nekkatuñ foofa le ministère des sports nag yéene kaay bi ne fi ñu toon yi moo ngi sukuraat dëgg ndax Amadou Ba mi ñu tabb nag élimaana jëwriñ ñi tabb ko ministre des sports si jamono ji kenn gisul ko li ñuy faral di wax rek moo di nees war a def bu waajal élection présidentielle yéene kaay bi ne nag fi ñu toon yi daanaka booy xool sport moom lompoñ na dëgg cay Sénégal ak jafe-jafe yi rescapé yi nag ñi rëccee naka ci boobule mbënd ñi rëccee ci boobule gaal gi suuxoon foofee ca Ndar naka ñoo ngay nettali naka la ñu dund ne naka vers 14h bi tisbaar di waaj a jot naka ña jiite woon gaal ga ñoom dañ doon xuloo seeni biir naka xuloo bu metti laataa naka géej gi di leen def naka ab tourbillon maanaam di wër ak ñoom gaal gi bu gaal gi nag daal dee këpp loolee nag daanaka moo taxoon ku nekk nag ngoyoo ngoy booti doomam di jéem a sauver sa bopp lu ñu mel nag moo tax nee na daal jafe-jafe dëgg la ñu daal dee dund ci boobule gaal wax ci tàggat yaram ak Tribune Sport naka dikkaat ci éliminatoire coupe du monde 2026 Sénégal nag épargne nañ ko maanaam muccal nañ ko ci grosse pointure yi ndax ñamu bokk ak poule nag ñu bëri jàpp nañ ne fi mu toll nii loolee moom xel mu nees na koo nangu ndax ñamu bokk na ci naka Togo Congo ñaari Soudan yi ak Mauritanie Sénégal nag ñooñu la war a jàngante ngir rek dagg tikeem demaat ci mondial 2026 boobee waaye wii sport nee na naka Sénégal ci groupe B boobu mu bokk naka ay trouble fait yoo xamante ni si mën na tukkee ci ay outsiders pour les Lions ay outsiders yoo xamante ni si mën nañoo créer indi ay jafe-jafe ci gaynde ak Sénégal yooyu lu mu ci doon lu ne football la jarta xeeb benn équipe ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg